xam-xam bu sell lool te ànd ak ragal yàlla tegu ci alxuraan ak sunna moom la ñëpp di sax da nga amuk jaaxle ci say mbir wala ngay lijjanti dara mu jafe la lool da nga soxla kaaraange gu mat sëkk wala ubbeeku bayre ak noob gu wér dawal gaaw seeti waa cabine Nasrul Muminin garab ak gàncax ci seen xam-xam bu sell lool macha allah ñu seetal la say mbir wax la wan yoon ngay jaar ba sa aajo faju Nasrul Muminina andil leen ay jaaru yu yéeme te doy waar lool ci wàllu ubbeeku wërsëg bayre kaaraange ak noob gu am solo lu jëm ci wàllu produit bio nag Nasrul Muminina amu ci morom ba tax mu ràññeeku lool ci réew mi ay traitement yu efficace jëm ci wàllu impuissance sexuelle maanaam wàllu néew kàttan ak yeneen soxla ci wàllu bio ngir jokkoo ak ñoom wootal ci numéro téléphone yi 78 445 04 79 wala 76 362 75 14 Nasrul Muminin garab ak gàncax njëriñu jullit yi kese la. ndeysaan ci noonu nag la taala daldi fàq daw génn kër gi dem kenn gisatu ko ni yaay ji am kersa lool ci doxalin bi ci noonu itam soxnaam yedd na ko mi nga xam ne mooy yumpaañu taala ne ko dëgg la war nga mer war nga wax mais baat yi nga wax de waroo ko woon wax lu jëm ci mbirum ay way juróom mënoon nga wax rek ci xale bi nga yedd ko teg ko ci palaasam ni yaay yi ne ko li nga wax dëgg la réccu naa lool baat yooyu moo wax jëmale ko ci moom ndax loolu du sama jikko te xale bi sama jarbaat la waaye daf maa topp ba mu sës xale bi li ma naqari ci moom dafa bari xoolal li baayam teg yaayam bi nga xam ne mooy sama rakk ñu bokk ndey ak baay yaayam di sama sœur xoolal li ko baayam teg sama sœur boobu xoolal souffrance yi mu dund ba ni mu génnee àdduna jël xale bi nga xam ne soxlaatu ko woon daf ko jël rek daanaka may ma ko ndax li mu dund ak bàyyi xale bi tax na amatul woon ci xale bi soxla xale bi tey màgg bëgg maa indil fitna xoolal bu baax sama doom bu jigéen bi nga xam ne yàlla natt na ma mënuma am doom moom kese la am ci doom muy sama àdduna di sama lépp ma am ci moom yaakaar lool dugal ko ci école yu kawe mu jàng def ci moom bépp jikko yu baax sama doom bi xoolal tey njàngam yàqu na commencé na changer comportement ndax lan ndax taale mi mu bëgg te xam nga ne taale mi du jëmuwaay ndax maa ko yar ci kër gi yor ko xam naa jikkoom bu baax xam naa démmam xam tayam lii la wolof di wax naan soo yaree sa kuy ba mu màgg balaa mbëkk kenn yow la njëkk a mbëkk réccu naa lool li xew yëpp waaye ana nan laa war a def nag jamono yooyu taal génn dem na xale bu jigéen bi di am itam ma nga ca néegam di jooy ndax bëggul woon taal génn dem ndax yërmande ak mbëggeel gu tar gu ne ci moom waaye ami day jigéen ju baax ju am kersa su xasee ba bëgg day dem ba mu jeex tey dëggu lool nag lu mu bëgg da koy wax waaye loo xam ne bëgg koy danaan carrément bëgguma ko moom daal daray foo ak caaxaan nekkul ci moom dëgg ak farata moo ne ci moom. taala itam bi mu fàqee li mu njëkk a def dafa jubali kër xaritam bi bu mu demee waxtaan ak moom jamono yooyu xaritam bi dafa demoon liggéey noonu yaay xarit bi ne ko sa xarit bi nekku fi dafa génn dafa dem liggéey mu dem fekk ko palaasam waaye foofu mënu fa waxtaan ak moom lu yàgg dafa waxtaan ak moom tuuti rek mu ne ko man de dama ne ci ay problème mu ne ko mbaa jàmm la mu ne ko damaa génn kër ga mu ne ko lu xew mu ne ko yëpp mënuñu ko waxtaan fii te damaa fekk sa bërëbu liggéeyukaay bàyyil soo wàccee dinaa la fekk kër ga ñu waxtaan mu ne ko léegi ana fan nga nekk nag mu ne ko xam naa nan lay gérer bàyyil rek mu ne ko su amul foo nekk ñëwal kër ga rek mu ne ko non garaawul seen kër moom mënu ma fa ñëw ndax seen waa kër jox nañ ma cër lool mais am na loo xam ne du xel daal di expliquer mu ne ko mais kon na nga fa jaar ñu waxtaan ma xam lan moo xew mu ne ko baax na mu ne ko maa ngi dem mu ne ko léegi fan nga jëm nii mu ne ko dafa am lu may lijjanti rek maa ngi ñëw mu ne ko baax na kon na nga bàyyi sa xel bu baax nag xam ni seen kër da nga fay dellu waroo faa jógee mu ne ko après loolu nañ ci wax noonu la taala wéyalee yoonam xelam yëpp dafa dem ci ay mbokk baayam d'après li nga xam ne moom la ko papaam wax mere na ay baayam ak ay mbokki baayam waaye xamul exactement lan moo xew comme xale la xamul dëgg-dëgg lan mooy histoire bi li xew lépp fi mu déggoon ñu ne fa la baayam dëkkoon donte ne baayam sax génn na àdduna ndeysaan ci ginnaawam loolu yëpp di xew-xew yoo xam ne ay dégg-dégg lañ ci am ndax ay jafe-jafe ak séparation yu amoon ci diggante ñaari famille yooyu noonu la demee ba kër gi nga xam ne fa la jàpp ne fa la baayam dëkkoon lenn ci ay mbokkam ne fa noonu mu laaj benn turu frère am boo xam ne daf koy dégg te mosu koo gis koo xam ne doomu baayam la ñoom ñaar ñoo bokk baay kooku rek la am ci ku mbokkal baay bi mu laajtee tur kooku ñu wax ko kër gi mu dëkk ndax kooku moom it yaayam dafa gaañu comme moom waaye ci maamam la nekk
kooku moo ngi tuddoon Abdou moomu petit frère am la rakkam la ñoo bokk baay donte ne mosuñoo gisante ku nekk da ngay dégg sa morom ndax dëkk bi dara umpantewul xam na ne am na ku mbokkal baay te Abdou la tudd. noonu mu dem fekk ko seen kër waxtaan ak moom maamam daal di koy dalal ne ko yow la kan mu ne ko man la Talla doomu diw. noonu maam ji daal di koy fay bu gàtt ne ko xanaa Abdou ngay seet mu ne ko waa Abdou laay seet. noonu mu daal di woo Abdou ne ko Abdou ñëwal bi Abdou ñëwee mu présenté ko ne ko kii de dafa mel ni saf mbokk la ndax yéen a bokk papa yow lay seet. noonu Abdou daal di ñëw nuyu ko ñu daal di lëngoo ñoom ñaar toog waxtaan donte ne ay jeunes lañ ay xale lañ duñ mag mais ku nekk day reconnaître moromam comme frère ndax mbokk dafa fort. noonu ndeysaan ñu waxtaan ku nekk daal di wax sa morom ne ko mosuma laa gis noonu lañu diisoo ne waa dëgg la kay xëy na yàlla def na mosuñoo gisante suñuy waajuru jigéen tamit dunduñu te suñu papa itam xëy na xamuñu ko dañ koy dégg rek waaye bu doon sama sago daal ma xamante ak yow ñuy demlante dikklante ndax àdduna des fois nga toll foo xam ne da ngay soxla sa mbokk soxla ku la jege. noonu Abdou ne ko waa li nga wax dëgg la man moom maa ngi sama maam bi jur sama yaay ci laa nekk wax dëgg vraiment manqué wu ma dara lépp loo xam ne maa ngi koy soxla moom moo koy defal waaye sama maam nag daanaka moom kenn rek laa am ci sama famille ndax sama famille yëpp daanaka dañoo xawoon a mere sama yaay comme sa kaa rek ndax bëgguñu woon sama yaay sëy ak sama pap li la dal rek moo ma dal man tamit wax dëgg yàlla kontaan naa bi ma la gisee. Abdou daal di wax loolu Talla ñoom ñaar dañoo xaw a niroo sax situation donte ne ay frère lañ noonu lañ daal di ku nekk reconnaître moromam nangu mbokk gi dox seen diggante. noonu nag la ko Talla daal di expliquer moom Abdou wax ko situation yi nga xam ne moom Talla moo ko doon dund ci kër nijaayam boobu ak yumpaañam ak doomu nijaayam bi mu ko expliquer lépp nag noonu Abdou daal di koy conseil frère ne ko nag frère bu doon sama sago dellul ci kër googu ndax yow li nga am sax man awuma ko man vraiment sama maam kese laa am te mooy nii mag la daanaka lu mu am ci man la koy def ginnaaw yàlla su ma mënee góorgóorlu sax bay yaxantu di mën a am dara sax sama maam moo tax su ma dundee ba toll nii sama maam moo tax ndax sama mbokk yëpp sama famille yaay yëpp dañ maa abandonné dañ maa woon ginnaaw ndax dañoo mere woon sama yaay ci ñàkk ci sëy bi mu sëy woon ak sama pap ndax loolu neexu leen woon. sama maam nag daf maa yërëm ndax sama yaay bi laa tax mi faatu daf ma ko dénkoon joxoon ma ko moo tax mu di ma jàppale. yow nag wax dëgg yàlla am nga nijaay ju baax ndax li ma expliqué yëpp sa nijaay ku baax la ku responsable la ku la bëgg la xëy na nag li tax mu bañ mbirum doomam jooju xëy na suñu histoire papa rek moo tax léegi nag li ma bëgg mooy nga dellu dem waxtaan ak sa nijaay. noonu Talla ne ko loolu nga gis mu ne ko waaw loolu laa gis mu ne ko baax na comme yow sama frère nga amuma lu ma lay bañal dinaa def li nga wax. noonu la Talla daal di wéyalee aw yoonam dem ci kër xaritam boobu waxtaan ak moom xarit bi wax ko la même chose ndax nag wax dëgg yàlla nit moom su ngeen di ànd da ngeen di waxante dëgg. Talla nag dem kër nijaayam jamono boo xamee ni waxtu timis jot na maanaam ba mu fa xëyee la fa jógee fàq ba timis jot mu ñibbisiwaat waaye ba mu ñibbisi fekk na nijaayam ak yumpaañam ñu jaaxle lool ndax ndaw si nga xam ne mooy seen doom bu jigéen boobu di awa moom awa moomu dafa fàq moom tamit bi mu toogee ay waxtu gisul ki nga xam ne mooy Talla ba añ jot nanguta añ bu mu xëyee nangu la ndékki noonu la daal di fàqee moom génn kër gi. nijaay ji ak yumpaañ ji jaaxle lool demoon wërëju ko bay door a ñëw ku nekk yaa ngi toog jaaxle waaye bi Talla ñëwee bég nañ loolu bi ñu gisee Talla daw ñëw songu nijaayam nijaay ji daal di raay bopp bi ne ko Talla ñëw nga ma ne ko waa ñëw naa nijaay ndeysaan noonu mu laaj ko ana ami lu xew mbaa jàmm la ana awa boog noonu ñoom ñu daal di koy tontu ne ko awa de moo ñu jaaxal ndax moom it dafa génn xam naa yow la demoon wëri ji façon sa Talla daal di génn moom itam ne leen xaar ma daw dem seeti ji ko noonu la Talla dawee dem seeti ji ki nga xam ne mooy awa sonn ci loolu ba fekk ko ci benn buntu kër mu toog ak benn xaritam di waxtaan bay jooy doon expliquer xarit bi kaa bi nga xam ne moo ngi koy dund ci ki mu bëgg te ay parents te xam ne duñ ko may ndax awa léegi ànduta ak sagoom mbëggeel gi dafa fees dell biir xolam ba tax na li parents mi bañ mere na leen ci. noonu la Talla ñëwee daal di koy woo ne ko awa noonu awa seen Talla rek jug daw ne ko waaw Talla ñibbisi nga mu ne ko waa ñibbisi naa noonu ñoom ñaar ñu daal di kontaan waxtaan seen xarit boobu xaritu awa boobu toogoon ci seen buntu kër bi daal di ñëw ci Talla ne ko Talla góorgóorlu bu baax awa mi bëgg na la lool vraiment
te jigéen bu baax la àndal ak moom nga yóbbu ko mu dellu ci kër ga ndax yow la doon seet nangu la lekk nangu la naan comme gis na la nag jàmm jeex na léegi nag góorgóorlu leen seen mbëggeel bi ngeen xeex ko ba am ci ndam ndax ay xale yu ndaw ngeen te demagu leen fenn daal di leen jox ay conseils yu rafet noonu lañ àndee ñëw ci kër gi nijaay ji bi mu gisee situation yooyu xam na nag ba du rusul toj xam ne léegi daal fi mu toll nii béboo mu jéem a xool nan lay def ba seen sëy am rek ndax ñàkk na pexe te ñàkk pexe mooy pexe ginnaaw bi itam mbokk yi ñu bari ànd ci sëy boobu ndax lañu gis mooy comme xale yi bëggante nañ rek lañ leen war a maye xooluñ ci intérêt yi Awa xooluñ ci intérêt yi Talla ndax intérêt yi dëgg seeni waajur ñoo koy xool ndax ñoom ñooy xam li jëriñ seeni doom ak li lor seen doom waaye bi nga xamee ne moom nijaay ji toog na ay bis ba jaaxle lool amul benn pexe ci la décidé daal di leen maye ci biir kër gi waaye laata sëy boobu di am mu leen di maye nag def na waxtaan ak ki nga xam ne mooy Awa moom ak yaay Awa ñoom ñaar woo nañu Awa toog waxtaan ak moom ne ko Awa ñun dey ñoo la jur te gis nga ba nga juddoo ba léegi dañoo sonn ci yow sun alal ak sun man yëpp def nañ ko ci yow fexe nañ ba lépp lu doom ju baax di am ñu def ko ci yow jigéen nga mais ñeewoo sax say moroomu góor ci xam-xam ak ci jikko yu rafet Awa na nga xam ne ñun yow rek lañu am lii ñu doon bañ yëpp ngir sa intérêt kese moo tax ñu bañ ko comme demee na nii nag dinañ la may Talla dimanche bii di ñëw incha allah Awa daal di kontaan lool ñu ko waaye nag sëy bii liñ ciy bañ tous les moments mën na am waaye comme wax nañ yow ngay magam jëm tey jii ku la ne boroom kër a ngi nii nga ne ko doom a ngi nii nga taxaw temm ne kii nga bëgg bépp risque bu ci mën a am rek yow pare nga pour jël responsabilité bi pour yenn loolu kon ñun duñ def loolu de comme ay jullit lañ nag te lii lañu suñ diina sant nañ ko def noonu papa ji daal di nangu waaye teewul yaay ji wéetoon nag Awa waxtaan ak moom expliqué ko lu bari loo xam ne bàyyi Talla jaar na fa ak yaay Talla waaye Awa gumba taxlu ne ko gis nga Talla mi bokkul ak baayam ndax yaroowul sax kër baayam ci yéen la yaroo bépp jikko bu baax def ngeen ko ci moom kon côté boobu awma lu ma ciy tiit awma lu ma ci ragal Awa lu yaay ji wax rek ci ay conseil rek mu sotti ci suuf ndax bëgg-bëggam noonu yaay ji itam xam ne bu ndox tuuroo bàq mooy des mu daal di accepter sëy bi ne kon baax na sëy bi nangu nañ ko ci kaw ñàkk pexe noonu nag la ñu préparé mariage bi ci jour dimanche bi noonu itam la Awa jëlee téléphone am ci ndigalu baayam woo kooku nga xam ne mooy copain boobu nga xam ne moom la doon bëggantel te mu nekkoon ko sérieux koo xam ne papay Awa ak yaay Awa yëpp amoon nañ ci moom yaakaar bëggoon nañ mu nekk borom këram waaye li xew ci diggante bi xew na kooku nag la Awa woo xamal ko ne ko daal léegi moom li jot na ndax dañ koy may borom kër kooku itam comme xam na ne moom it seen diggante mënatul am mu daal di gëm yàlla jàpp ci yàlla daal di koy ñaanal ne ko yàlla la yàlla defal sëy bu barkeel Awa daal di kontaan. mu nekkoon nag lu triste lool ndeysaan bi ñu demee ay bis nag takk gi jàll na dimanche bi dañ ko def nag takku simple parce que comme ñoom ñëpp benn famille bi la maanaam jarbaat ak doomu nijaay yoo xam ne dañuy sëy maanaam doomu bàjjan ak doomu nijaay ci benn kër te nijaay ji moom moo jur xale bi kii itam Talla itam daanaka doomam la moo tax mbir mi amul woon xumbaay ak mbumbaay lenn ci membre famille Baye Abdou yi nga xam ne gis na ne ñooñu moom au moins doon nañ def ay effort yu baax ca sëy ba yëgal na leen ko ba tax na sax ki nga xam ne moom mooy Abdou ñëwoon na muy rakk ko ki nga xam ne mooy Talla di doomu baayam assisté woon frère am ndeysaan ci taxawaay bu rafet bi nga xamee itam doxal nañ ab diir seen sëy boobu ginnaaw bu mariage bi jàllee ñuy dund gu tey ñu bokk benn néeg ki nga xam ne moom mooy néeg Abdou moom la ko nijaay ji defaraatal ba mu rafet utal ko fa lal ak yëpp mu nekk fa ak ki nga xam ne mooy soxnaam di doomu nijaayam di ki nga xam ne mooy Awa. Talla itam amoon na cofe lool ci doomu nijaayam boobu di Awa ndax bëggoon na ko lool ba tax na seen diiran mariage bi ñuy door a tàmbali bëggoon na ko te itam doon na ko taxaw di wane mbëggeel ak taxaw gu mat sëkk lu mu man ak lu mu mënul ci moom nanguwul mu manqué dara ba tax na loolu tàmbali woon naa dal xelu sax ki nga xam ne mooy nijaayam ak itam yubbaañam di yaayu Awa ñuy dund ko tey bi ñu demee weer jàpp ñaari weer Awa dal di jël ëmb bi mu ëmbee nag
ki nga xam ne mooy Abdou mooy Talla boog ne ci wetam moom Talla di ko jàppale di ànd ak moom hôpital di yéeg ak a daanu boole ko di liggéey dinaa boobu itam ki nga xam ne moom mooy yaayu Awa maanaam yumpaañu xale yi yumpaañu ki nga xam ne mooy Talla di yaayu Awa jamono yooyu Awa di ëmbee doomam jooju di taawam fekkoon na mu xawoon am malade bu ko xawoon sonal ñu doon ko wax jalis muy jalis bu métti boo xam ne su ko daane noon lu cher la daan fay bu demee hôpital ngir ñu raxas deretam ba tax na lu cher yooyu mu daan fay doon na wàññi koom-koomu nijaayu Talla ji maanaam ki nga xam ne moom mooy nijaayu Talla ji feebar boobu di jalis boobu daloon soxnaam taxoon na lu bëri ci àllam mu doon ko ñàkk ndax moom it dafay nit ku baax ku ñeme responsabilité ba tax na daloon soxnaam alalam du ko fekkee saa bu soxna si tawatee rek day ànd ak moom hôpital assisté ko taxaw ko jàppale ko donte ne doomam bu jigéen sax dafa ëmb ñu nekk ci situation yooyu yàlla def soxna si di wér di saa mu tànne lool yi saa jalis bi daaneel ko ba bitig yi mu amoon sax mu jigi ñaari bitig moo ci des ndax juróomi bitig la amoon ñaar rek moo ci des ndax yeneen ñetti bitig yëpp mën naa ne lu ëpp ci bénéfice yi du ko doon fajee ki nga xam ne mooy soxnaam soosu di yaay Awa moom mi nga xam ne mooy nijaayu Talla di papay Awa ndeysaan biñ demee ab diir ba Awa am doom muy taawam nekk jigéen noonu Talla am mbégte lool Awa itam am mbégte lool ñu tuddee ko Talla tuddee ko yaayam bi nga xam ne moo gaañu muy Yaama xale bu jigéen boobu nag di seen taaw nekk ki nga xam ne moo tudd Yaama ci jamono yooyu soxna si nga xam ne mooy yaayu Awa nga xam ne moom moo nekk di tawat di wéer ka tane distance yooyu mu nekk di tëdd léeg-léeg mu tane lool léeg-léeg mu tawat gi daaneel ko ak doomam bu jigéen bi nga xam ne mooy Awa nga xam ne moom itam dafa am doom bu ndaw nga xam ne seen kër liggéeyu kër gi day xaw a métti ci ñoom dañuy soxla ku leen jàppale loolu taxoon na léegi ba dama wuti jànq sax donte amoon na jànq ba jànq bi bàyyi woon na ndax amoon na borom kër jamono yooyu mu préféré dem jël benn doomu xaritam boo xam ne xam na situation xaritam la yu naan ànd moom itam mu dund lu métti ndax dañu ko ëmbaloon te ki ko ëmbal étranger la maanaam dëkkul woon ci dëkk bi taxoon na nag mu bañoon ëmb bi moom mu dund jafe-jafe yu métti bi doom bi juddoo nekk jigéen moom tamit mu tuddee ko Nabu doomu jigéen boobu di Nabu nekk ab jànq bu tumuraanke boo xam ne dañuy wax ne du doomu yoon taxoon na ay mbokkam beddi yaayam beddiwaale ko yaay ji nag doon bëgg ku ko téel xale bi donte xale bi léegi sax màgg na ba nekk jànq di jàppale yaayam ci liggéey bi waaye yaay ji lu mu ko yoree sax day jafe ci moom ndax doon dund ay jafe-jafe xaritam boobu moo koy jàppale ndax xaritam boobu ba ñuy xaritoo ñoom ñaar amaguñu woon borom kër lii dal doomam tax na mu jàppale ko jël doom ji ànde ko ci kër gi muy Nabu daal di koy sédd doomam bu jigéen boobu nga xam ne mooy Awa yaay Awa daal di jël Nabu moomu mu nekk xale bu jigéen di jànq bu ndaw mu jox ko ki nga xam ne moom mooy Awa ne ko jël ko nga def ko comme sa rak na lay jàppale di la dimbale ndax mag yaayam ay xarit lañ na lay jàppale di la dimbale ci sa doom ji liggéey kër gi itam lu ci bari mu di ko def weer dee lañ daan fay jànq dañ ko koy jox doubleel ko mu jox ci yaayam li ci des mu faj ci ay soxlaam mère bi da ko def juste pour jàppale ko mu nekkoon geste bu rafet boo xam ne ñëpp ñoo ko rafetlu waaye ndeysaan li ñuy wax rek bi ñu demee ab diir itam feebar boobu di jalis bi di ko gën a sonal moom mère bi di yaay Awa muy dem hôpital la ko ñëw ba daanaka paa bi li ma amoon ci alal yëpp commencé na ko ñàkk ba benn bitig kese la dese bitig boobu sax Talla la mujj bàyyi mu koy jaay yor ko ngir bañ seen koom-koom réer leen mère bi daal li ñuy dépensé ci moom ci alal métti woon na ko trop ba tax na sax dee moo ko gënaloon dund ndax coono yooyu mu doon teg borom këram gënalu ko woon ndax dafa nekkoon soxna su baax su gore su bañoon a sonal nit ba tax na daan na julli di ñaan suñu borom mu jël bakkanam ci anam bu sedd te jéggal ko ay rëcc-rëccam ndax loolu mooy noflaay borom këram di noflaayu njabootam ci li mu jàpp waaye bakkan moo gën a cher alal ndeysaan soxna si dafa baax rek waaye ñaanam mel ni suñu borom nangu na ko nag ndax benn weeru koor ci guddi tombeeg mu nekkoon weeru koor ñu reer ba noppi daal di tëdd soxna si bi mu reeree ba tëdd ay xaaju guddi bi waxtu xëdd jotee borom këram yi yeewu di ko yee ngir mu juguwaat xëdd daal di julli bi mu ñëwee fekk ko néegam mu tëdd ci melokaan bu doy waar bi mu ñëwee làmb yëngal xool daal di gis ne soxna si faatu na maanaam wàcc na liggéey ndeysaan
mu nekkoon lu doy waar lool lu triste lool sax mu nar a nekk lu yërëmtalu ci ki nga xam ne mooy Awa di doomam. fii la ñu yemale épisode 5 bi ñu jox leen dig daje épisode 6 bi ci lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf. Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.